wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yëpp, soppee xasida yi Seexul Xadiim yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen yëgal wàcc liggéeyub Seex Muhammadul Mustafa moom Seex Abdullahi moom Seexul Xadiim. Sëriñ Mustafa xasida di ab jullit di ab murit sadiq mas naa wax ne rek xasida moo dem, xasida ci boppam moo dem. kenn ku ne mën na ko seere, ñëpp ko xamandoo. yaroo ci loxol Sëriñ Suhaybu mu doyloo ko lool, daa ko liggéeyloo mu làqin ngërëmam. xam ngeen ne téere bii moo ko ci doyoon, moo ko bind ci loxoom. téere Qurratul Ayni bi moo ko daa dicté muy bind, bi mu noppee mu bindaat ko ak yu baree bari yoo xam ne moo ko ci doyoon. mu doonoon jëmm ju jeex takk Sëñ Tuubaa. yëmaliwul xasida yi Sëñ Tuubaa yi ak dara. doon ku dëddu adduna te ber sëñ bi lool nag, bëgg ko lool, waaye ber ko teg ko foo xam ne làmmiñ mënu ko tudd sax. te mën naa ci seere ndax ñoo yarondoo te jaxasoo woon nañ lool. kon nag koo kii lañ leen di yëgal wàccu liggéeyam te mu dem ci fajar. ñu fanaanee dundal laylatul qadri mu dem ci fajar, nuroo koog sëriñam ba bàyyam ba Cheikh Souhaïbou. loolu rek wane na ab cëram. sëriñ bi nag joxe na ndigal, gannaaw naafila lañ ciy jublu ci barabu sëriñ Abdullahi borom dër bi, waajuram bu tedd wa, fa lañ koy denc. di ko yëgal bokki taalibe yëpp, rawatina nag soppee xasida yëpp nag. kuy dund xasida rek nga xam ne tey jii nag xasida gu mag ci xasida yi man nga ne rek moo dem ak xasida. léppam xasida la. kon nag xasida gu waaye man rek na ko tàmbali jàng, ñu gungee ko xasida yëpp rek. waa alxuraan yi ñu xam ne noonu mel ci xasida yi ni la meloon ci alxuraan, man ko lool, fonk ko lool, bëgg ko lool. daari kaamil yi, daari alxuraan yëpp it ñu gungee ko kaamil yu bari. ñuy def salaatu ala nabi, lu waay man ci lu baax rek, nga xam ne ku baax dem na te lu baax lu ne rek yeyoo na ko. lu waay xam rek na ko def te gunge bu ànd ak dal ak i teggiin ba njëbbal ko boroomam ci wetu waajuram ba. ñoo ngi koy siyaar Seex Muhammadul Muntaqa, di ko siyaar yi sëñ Moodu mi nga xam ne mooy jëwriñu sëñ Abdullahi borom dër bi. di ko siyaar it sëriñ Seex Say, ku ne xam na ni mu demee woon ak sëriñ Souhaïbou, léppam sëriñ Souhaïbou la woon. kon nag di ko siyaari bokkam yëpp rek, ak bokki taalibe bi yëpp, ak bokki jullit yëpp, sëñ Mustafaam ñëpp. ñoo ngi soññi ñëpp ci addi yiñ ko war a addi yàlla rek, gunge ko te gunge ko gunde bu dal aku teey akub yar ba jébbal ko boroom. jërë ngeen jëf.